المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نسم مبارك يقي أصابا كما الذي تعبدني أصابا قدوسة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميت يا جالب المواهب جادل براغب سميت يا جالب المراغب جادل براغب moo tax bu ma téye micro rek xel yëpp dañuy jàpp ne rek xasida rek waaye nag ñetti xasida yi rek ndax sëñ Muntaxa nee na xasida yi rek ñu am mbégte lool nag ndax fii yàgg naa fee taxaw téye lii di wax loolu nag alxuraan a ko waxoon moo ni kullu hisbin bimaa ladayhim farihun mbooloo mu nekk waaw ay jàngkat daar dañ fee nekk de boo pare aaya bi rek dañ ñaan saa mi dëkk jàngut waaw waaye li ma ci jublu daal suñu borom nee na ci aaya alxuraan boobu mbooloo mu nekk luñ bokk te la ñuy bégalante lu ne xasida yi lañ bokk muy Serigne Touba sëñ Malick Sall mii di suñu jëwriñ bala may dugg damay tàmbale ci borom bis bi Serigne Malick Sall ku ko xam xasida rek nga ko xamee te sëñ Saliou moo la waxoon man ak sëñ ak sa samb sama jëwriñ yàlla dogal na maa fekk jotaay ba sëñ Saliou Mbacke ni nu xasida ku mi sa yitte borom def na la ci boppam boo ko yëgee boo ko yëgul moom Cheikhul Khadim sëñ Malick Sall nag boo ko xam ci xasida rek nga ko xam sëñ Malick yow boo wootee gis ñëpp ci suma ba léegi fii ku nekk ñëw na fi yàlla na ko yàgg taxaw fii ñëw naa fi ba tàyyi ñaar fukki at maa ngi ñëw fii at mu jot mu wooteel Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sëñ Malick sëñ Bara la wóolu sëñ Bara la doyloo sëñ Bara la yaakaar moo tax waaye sëñ Bara yëpp yëmaluñ daal dara damay dikk ci pencum que sëñ Bara lu ñuy wax rek ni Malick booba lay gën a negone su ma dikkee sax bëgg a barkeel ngeen ma demal ca Malick mooy jàng-jàng yi barke sëñ Touba Mbacke waaye que sëñ Bara yëpp bëgg la sëñ Moudou Bara bi sa bunt moom sëñ Khadim Moudou Bara moom sëñ Abdou Assis Bara dégg nañu lool xol yëpp sedd na moom sëñ Moudou Bara mag ma taawu guy mbit ngay askoor nag di nit ku baax di bëgg lu baax xasida yi ñi nga bokkal ñëpp jox nga leen téer xanaa xamoon ni jàngkat yàllaa koy barkeel rek mu nekkub jàngkat yàlla mooy jubli ni sëñ Malick mi bu juddoo jàngkat la Cheikh Mbacke mi bu juddoo jàngkat la waaye teewul nga war a nekk nit ku woyof nag xam ne yaa nit ñeeyam Malick nag woyof booboo am ci moom te ku ko dàq jàng ci réew mi amut de à travers le monde maa ngi wër fépp xam naa façon bu nekk njàng ku dàq jàng sëñ Malick yàlla sax waaye sëñ Malick ku ko gën a woyof gën koo yaru gën koo dite man gisuma ko te ñëpp ko ko jëmee ku ne na nga ko xamee woon rek ni nga ko xamee nii gis naa fi sama gars yoo xam ne sa positif lañ fekk de kon bis bi yàlla na nga ko yàgg taxaw te suma ba léegi nag ku ne ñëw na fi waaye di siyaare sëñ Malick Sall sa kilifa gii tey moom damaa di xam ni booy moom ko ci baas bi dama reer ndax këru càlleen laa ñëw sëñ Malick maa ngi siyaar sëñ Xaadim Kebe daf ma woo ne ma maa ngi côté ba mbay te daa am fu may fanaan yi dëkk bu may fanaani waat jàng naa fi ba gee waaye bisub Malick Sall fu ma fekk dinaa dagg sama yite dem moo ma woo de sëñ Xaadim Kebe ne ma ñu daje fa ma ne ko maa ngi ñëw mais man 11h lay ñëw damay ànd ak délégation bu ma ñor boo xam ne seen i moom la ñu tudde bis ba sëñ Xaadim Kebe defe naa ñëw na ba toj fii dem war a jàng ji feneen sa digganteeg moom ñëpp xam nañ ko mooy ku la bëgg ku la fonk ca tourné la nekk weer waaye daa dëgg yi tamit day ñëw sa bis bi ànd ko yow bis bi nag ma nga ko jàppee nga ni bis bi pare bi dama koy delloo lépp Cheikh Mamadou Lamine Bara tey lépp sëñ Bara tey bi sëñ Bara boobu nag mooy Cheikh Bara Ndiaye ala foo yu ma la joxoon Cheikh Bara Ndiaye defe naa lu waaye gàttum nopp Cheikh Bara Ndiaye lu waaye gàttum nopp xam nga kan mooy Cheikh Bara Ndiaye man nag tubaab dañuy endorer tous les attraits dans les semaines man maa bëgg Cheikh Bara Ndiaye di ko xool ba mu yàgg ma ne def gi sa gi
waaye à travers le monde adduna bi yëpp ñu ngi naan Cheikh Bara Ndiaye borom def gis maa ko tuddee woon man waaw waaw dinañ ñëw loolu lépp bu leen jox dana ñëw Cheikh Bara Ndiaye def gis yàlla dogal na saw lam nañ li jóge woon ma ne ko Cheikh Bara Ndiaye def gis waaye damaa wan ma gis su ma ñëwee xëy si ko bu ndaw ñëwee xëy si ko mu faj aajo koy Cheikh Bara Ndiaye def gis Cheikh Bara nag man mii nag maa koy fekk ca dëkkam ba nag asalem bu ñëwee saa yoo ngi embouteillage nit ñi mu faj seen aajo bu dégg ba tëdd li mu amat mu koy bokk ak nit ñi waaye beneen bet réew mi ñu ngi koy déglu ndax lu baax rek lay wax ci réew mi te ko am fulla la waaye teel bi sëñ Bara noonu lay mën a mel Cheikh Bara Ndiaye mi ñu gis wal fajri fajkatu aajo boobu moom la ñu def point bis bi bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc